dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo la ñu xëyee niki démb naka moom la yéenekaay yu bëri naka xëyee dañu yeggee moo di naka Bassirou Diomaye Faye naka ci bopp réew mi yéenekaay bi naka di Tribune moom fa sa njëkkee nag ne formation gouvernement bu bees Sonko nag mi yéen woon projet passé boobee fi ñu toon naka moo nekk aux commandes de Diomaye moom la ñu tabb naka premier ministre nataalam xëy na fës lool naka Mary Teuw Niane naka la ñu nommé ministre directeur de cabinet bu président de la république Bassirou Diomaye Faye Oumar Samba Ba ancien secrétaire général naka bu présidence moom dañ ko maintenir ci poste ba mu nekkoon équipe gouvernementale maanaam ñi war a ànd ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye liggéey naka yéenekaay bi ne ci ay waxtu yu néew naka daanu ko xam Bassirou Diomaye Faye liggéey la woote niki démb naka yëkkati na loxoom ñu teg ko ci seesam naka waat na naka ngir teg Sénégal naka ci raay yoo xamante ni si raayu développement dëgg lay doon Diomaye prend les clés jël na caabi naka ci loxol Macky Sall moomee génn ca palais ba niki démb ab avion la jël naka mujjee dem ca France niki démb naka président bu bees boobee naka xam na ne fintoon yi la koy xaar nee naka xam naa bu baax saat yi nga xamante ni moo lalu sama ndodd te bëgg naa see teg sama tànk fexe rek ba Sénégal tegu ci yoon woo xamante ni si li di justice démocratie naka dinañ ko doole bu baax a baax ba du amati beneenu jafe-jafe Badio Camara niki démb ba mu yëkkati ay kàddoom fexe na naka ba dànkaafu na ki nga xamante ni moo di président bu bees bi waaye itam naka lijjantiwaan naka ay soxlaam diggante moo ko waa PDS Macky Sall profité na ci bain de foule naka laataa muy jël avion naka ngir dem ca France nommé premier ministre Sonko nag le doublon noonu la ko yéenekaay bi tuddee xëy na naka di nettali ay kàddu ya muy dal dee yëkkati nee na naka xalaatu sax ñuy bàyyi naka Bassirou Diomaye Faye képpam mu dal dee assumé lu yéen gu diis googee nga xamante ni si dañ ko yéen Mary Teuw Niane si boobee jamono yéenekaay bi ne directeur de cabinet bu Diomaye Faye lañ ko def le nouveau président naka dal dina reconduire Oumar Samba Ba secrétaire général bu président liste gouvernement bi nga xamante ni moo war a seq naka woole gouvernement ñu ngi koy xaarandi balaa yàgg dara Sud Quotidien ne juróomeelu président de la république Diomaye Faye naka jël na caabi ca Macky Sall niki démb naka la ko dal dee jël nee na xam na bu baax la koy xaar ba mu sa noppee nag la mu def rek moo di fal Ousmane Sonko premier ministre yéene kaay bi di Vox Populi ne duo Sonko ak Diomaye au sommet de l'état anti système à l'épreuve du système fi ñu toll naka la ñu waxoon naka ci système boobee gaañi ne naka nees war a def ba taxaw ci naka ba lépp li nga xamante ni moo fi woon naka te baaxul ñu mun koo tegee ne mu bañ leen a xajamal seenu ko cere yéene kaay bi naka xëy nañu di nettali colonel Pape Biram Dieye moom mi nga xamante ni mooy aide de camp bu président Bassirou Diomaye Faye yéene kaay bi xëy na koo fësal Sonko nag ci jamono ji moom la ñu xaarandi mu formé naka gouvernement bi war a ànd ak moom ngir daal dee liggéey l'info yéene kaay ne fi ñu toll ni naka Bassirou Diomaye Faye ne caaxaan jeex na liggéey laa woote naka fixé na le cap nag gannaaw rek dikki démb bañ ko tëjee siisam waat na nag prêter serment niki démb yéene kaay bi di libération di dikkaat ak ñun ci prestation de serment boobee la ca gën a fës ne nag jàpp na ne fi ñu toll ni ci ayam gi nag bëgg na réewum Sénégal nekk réew mu riche réew mu naat réew moo xamante ni ci démocratie ak justice nag lépp dañuy méngoo ànd nag dox di yemale ci ñëpp na yéene kaay bi boobee jamono Ousmane Sonko fi ñu toll ni dem na ca primature ba wuutu na fa Amadou Ba ak nga xamante ni moo di Sidiki Kaba mi ñu fal yees premier ministre yéene kaay bi di libération dikkaat na ci yor yéene kaay xëri yor waat nag président Diomaye Faye nag prêté na serment yëkkati na loxo waat nag il est élu nag plus jeune président ci Afrique nag parcours am nag daanaka dafa am loo xamante ni ci bëri na loolu lu mu ràññeeku yéene kaay bi ne tabuk nag Bassirou Diomaye Faye boobee indi yaakaar de ndax ñu bëri nag am nañ yaakaar ci moom nag ngir doxal ni réew mi mun a soppeeku am nañ ci yu bëri yoo xamante ni ci ñu ngi koy xaaree nag yéene kaay bi ne yéen wa diis na de waaye nag ñu ngi koy ñaanal nag yéen wu diis woowee nag mu dal dee woyof ba lépp lu mu xemem teef nag ci réew mi nag mu mun koo motal yéene kaay bi réveil nee na liggéey la ñu wax waxuñu nguuru kaddu Ousmane Sonko mu ngay dànkaafu nag nee na fi mu toll ni gouvernement boobee ñamuy seq nag moo di ay góori jigéen yu xamante ni ci la leen tax a jóg mooy fexe ba liggéeyal nguur gi waaye naka di nguuru moom loolee waxuñu ko boobee jamono yéene kaay bi ne léefo yéene kaay ne fi mu toll ni Ousmane Sonko moo nga ca primature ba Sonko puissant ministre bu am doole ministre bu taxaw nag noonu la ko yéene kaay bi tuddee ndax premier ministre boobee yenn na ko te mun na ko yenu te attal na ko boobee jamono nag Mary Teuw Niane dikkaat na moom la ñu def ministre directeur de cabinet bu président de la république Diomaye Faye nag nommé na son premier ministre moo di Ousmane Sonko mi ngàlloo nag projet boobee projet Pastef moom ak Sonko nag moom ak Diomaye ñu war a ànd nag nekk au sommet de l'état Bass jël na fonction tintooni nag liggéeyam tàmbali na amatul caaxaan a gasi yéenekaay bi xëy na ko fësal ci boobee jamono tee mooy yéenekaay ne fi ñu tooni nag gannaaw ba mu jotee ci nguur gi passation de service boobee Macky Sall nag def na ay ajëm tàggatoo nag gaaya gunge nañ ko laataa muy jël avion nag dem foofee ca France ngir motali nag li nga xamante ni si moo di ay mission Le Quotidien yéenekaay ne fi ñu tooni gannaaw ba ñu tabbee nag Bassirou Diomaye Faye l'ère des ruptures nag maanaam soppat yi nag war naa am li fi yoon nag ñu tegee ko ne loolee la Bassirou Diomaye Faye woote nag yéenekaay bi xëy nag fësal yéenekaay bi dikkaat na nag si Bassirou Diomaye Faye ak ñaari jongamaam yi taxaw nag BDF clé enfin en main jot na caabi nag ci palais bi moom nag moo war a fi ñu tooni wuutu Macky Sall liggéey nag benn bëccëg boo xamante si tere historique taarix da koy dal dee bind gannaaw bu ñuy fale président bi gën a ndaw ci Afrique nag waaye itam par président bi nga xamante ni moo gën a tuuti ay at nag ci taarixu histoire politique bu Sénégal waaye nag yéene kaay bi dool fajir na fi ñu tooni nag am na loo xamante ni si dafa taxaw tembe mun taxaar de moo de ñàkkum xëyu ndaw ñi dund gu seer gi mal gouvernance bi nga xamante ni si boobu ak léegi ñu ngi koy jooy yéene kaay bi ne focus la def de focus sur les urgences ndax loolee moom dafa doon jafe-jafe boo xamante ni mun taxaar moo tax nag luñ ci mën nu ne lañ ko tax dee def rek ndax fi ñu tooni ñëpp a ngi ne tekk di leen di xaar ban solution ak saafara boo xamante ni ci war nañ ko saa indi lu mu ci doon du nekk fi ñu tooni gaa ñi pare nañu de pour indi saafara ci li nga xamante ni moo di yooyee jafe-jafe kon mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo
jàngeen jëf ba ëllëg.